nijaay jox ma dépense bi damay dem marché. waa nijaay yow kon nelawoo. waa lu la teree tontu nit ñi. Ndumbe lan la. ma ne nga jox ma dépense bi laa wax damay dem marché. Ndumbe tey mënuma joxe dépense de dama feebar je suis malade. ah kon da nga feebar waa xale lu ñuy lekk tey. ah lijjanti ko yéena fi waxoon parité de. lijjanti yow kay wax ma lebati rek. kon lebal wala nga jënd mburu mu fanaan def ci ndox ak suukar jox xale yi. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waa mère sama papa mi lu muy gàññi nii lu ko dal. nee na de dafa feebar. tàmm na boo ko laajee dépense rek mu jàmbat feebar. feebar. mbaa du coronavirus rek. temps yi maa ngi dégg ay cas de. coronavirus yàlla nañu yàlla musal. xaaral ma woote ci numéro vert bu ñu joxewoon pour maladie. Covid bu bees bi ñi ko amee ñëpp Tamba la ñu leen yóbbu. am na foofu ay pikiiru fas yu ñu leen pikiir. pikiiru fas yu ñu leen pikiir. pikiiru fas. cheval à 4 pattes. Malick mon fils jarul ngay woote roofaatal téléphone bi sa poos man awma coronavirus c'était juste une petite feebar dama doon feebarlu pour ne pas joxe dépense. waa baax na léegi comme feebaroo jugal léegi ci dépense bi na gaaw. asalaamaaleykum. yéen da ngeen a añ bàyyi ma añ ba teg seen ataaya nag. may ñu jàmm de yow kon bu ñu doon xaar nga indi dépense bi kañ la ñuy añ. tey dëkk bi dafa dëgër Ndumbe dama wër ba sonn waxuma loolu tibbal ngeen ma añ dama xiif trop sax. tibbal fan man wax naa Malick mu woo docteur yi ba wax leen ne da ngaa coronavirus chef docteur yaa ngi nii taxaw yow rek la ñuy xaar pour yóbbu la. hey. jàppal daw na de. Malick mon fils sacrifice nga ma. salaamaaleykum lay sunxu. waa Modou doo def ndànk dangay dajji sama buntu kër gi. lay sunxu dama la nëmm moo tax ma seet si la. maa la raw mais yow Modou dëx dama la gëj a gis xanaa nekkoo fi woon. ankay maa ngi fi sama nijaay moo ma utal liggéey par guddi lay wàcc. ah loolu de am na solo sa nijaay boobu de ku baax la. waaw dafa baax te daf may jox ganaar ma lekk ba suur. Modou yow mii de boo demee ginaar yi tax nga topp sa nijaay de mais du liggéey bi. déedéet ñaar ñëpp moo tax ma topp ko ginaar ak liggéey bi. waaw man kay xam naa ne ginaar gi si la bokk. waaw baax na damaa bëgg a ñëw noppalu demal ba ngoon nga ñëw ma jox la ñeent fukki dërëm nga jënd fonde. fonde lu may doy fonde. loo koy doyee lu dul naan. man bëgg ma fonde xanaa si jabar tey toggul ginaar. xaw ma Modou dëkk yow fëccee waay soo bëggee ko la toggal ginaar da ngay takki jabar. sama nijaay nen dina ma takkal jabar mu may toggal ginaar. sama nijaay nen dina ma takkal jabar mu may toggal ginaar. dof bi bu ñëwatee si koñ bi rek kenn dootul am jàmm man yàlla ba mu daj sama buntu kër gi rek. waa may boy yow si suba nga ma woo ne ma yaa ngi ñëw ba 4 heures passé ngay soog a egsi. waa góor gi embouteillage rek xam nga Dakar moom pour nga jóge fa dugg si banlieue bi c'est tout un problème. waa loolu moom dëgg la yoon bi dafa xat. waa mais yow de ni ma la gisee nii dafa mel na ngay waaj a génn de. waaw takk laay waaj a dem de fii si jàkka ji. kon xaaral ma gaaw bopp balaa ma lay gën a tardeel. waa gaawal de takk bi moom bëgguma ko tardeel ay bañ yu neex ñoo fa am. ah góor gi yow moom mbaa du beñe yi ñoo la yóbbu si takk gi. déedéet sax du loolu de waaye bëgguma tardé heure joxe beñe yi. góor gi man tugal laa jóge dafa am benn match football bu ñu bëgg a organiser fii si stade Alassane Djigo bi. léegi nag dañu ñu boole woon ak yow parce que dañoo wax ne ñu footballeur bu mag nga woon. waa booy yow match football lu ci yoonu paa yi. non góor gi match bi ñuy organiser du pour xale yi mag yi ñoo koy football c'est un match de vieillard. booyee xool ma fii sa morom nekk fi de ñun mënuñu football ba suñu tëstan yi jeex ñu raccorcher les crampons nga ñëwaat fii bëgg ñu wax ay waxu football xanaa koo jël bakkanam ngay wut. non mais góor gi. noppil balaa ma lay fëgg pes.
5 heures léegi mu jot jugal ñibbi balaa may tardé beñe yi ak jus ci jàkka ji. mais góor gi xanaa xamoo ni match de vieillard boobu képp ku ci bokk da ngay am 1 million. 1 million booy rof ma si liste bi. roof yow xanaa waxoo paa bu jeexal nga mënatoo football. jeexal booy yow kon déggoo ma de booy man paalaa mais yaramu jeune laa yor xanaa xamoo dama koy nëbb sama waa kër rek mais daaw damaa zey nawetaan. ah bon. waxal ndànk mais 1 million yi kañ laa si mën a jot booy. xew-xew amatina de xale yi seen livre les courses de Suluxu ñëwati na tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen